dalal nga jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey ñu ak yéen ci beneen vidéo comme ni leen ko yàgg a waxee rek tey dañoo ñëw ak yéen ngir présenter li nga xamante ne mooy Adobe Premiere Pro. bu fekkee yow niveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité ka sax nga abonné daal di seetaan vidéo ba mu jeex nga commentaire partager kon fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. voilà gars yi comme ni ñu ko waxee ci début de vidéo bi tey damaa ñëw ak yéen ngir présenter leen Adobe Premiere Pro leçon tey bi li ko tax a jóg maanaam tey juste dañ leen di présenter li nga xam ne mooy interface Premiere Pro ak wan la nag nga organiser wu ngir mën a montage vidéo en tant que débutant. léegi dañuy ñëw ubbi li nga xamante ne mooy Adobe Premiere Pro voilà léegi interface yaa ngi nii voilà fii nga mën a defee say montage lépp loo war a def ci Adobe Premiere Pro fii nga koy defee mais d'abord doo ñëw rek doo du ubbi Adobe Premiere Pro rek moo beekoo nii non non. am na lu muy njëkkee maanaam boo ñëwoon nii par exemple ak yi ñu lay bindoo mais tamit bul fàttee que ni man damaa yor li nga xam ne Adobe Premiere Pro 2023 moo nekk nii voilà Adobe 2023 laa yor moo nekk nii. léegi boo ñëwee nouveau projet ngay def boo defee nouveau projet nga daal di nommé li nga xam ne mooy sa nouveau projet. léegi d'abord su ma ñëwee nii boo xasee ba ubbi Adobe Premiere Pro ba créer sa nouveau projet ñi lay ñëwee. boo ñëwee nii nag mënoo ñëw rek commencer montage am na étape yoo war a topp ngir mën a def sa montage léegi d'abord dañuy njëkkee li nga xam ne mooy première fenêtre muy projet fii nag dafa am loo xamante ni moom nga war a def ngir war a mën a def sa montage mu jaar yoon. léegi am na benn fenêtre bu ñuy tuddee li nga xam ne mooy nouveau fichier léegi fichier moo nekk benn logiciel kii boo xamante ne si fenêtre boo xam ne da lay permettre yow boo ñëwee nga mën a organiser sa bopp. booy xool suñu vidéo yi mujjee def ci li nga xamante mooy comparer Adobe Premiere Pro ak CapCut en tant que débutant ba mu mën a gën a gaaw ci yow vidéo boobu defoon nañ ko dinañ ko def si fiche bi ngay gis nii ci kaw vidéo bi moo nekk noonu boo ko bëggee seetaan incha allah rabbi boo cliquer fiche bi rek da nga dem seetaan vidéo boobu. léegi booy xool gis nga moom da ngay ñëw rek commencer doo ñëw rek commencer liggéey il faut nga créer li nga xam ne mooy say fichier comme fait ay CapCut da ngay ñëw rek commencer xëcc say timeline rek commencer montage amul créer ay fichier yooyu noonu mais Adobe Premiere Pro dinaa la da ngay créer say fichier lan mooy fichier léegi da ngay ñëw par exemple fii ma tuddee ko fichier bi image voilà lépp loo xamante ne si daa concerné image fii lay dugg voilà gis nga lépp loo xam ne daa concerné image fii laa ko dugal boo xool fii mu ngi def fii 0 élément léegi ma créé benn fichier tuddee ko son lépp loo xamante ne si dafa concerné li nga xam ne mooy son fii laa koy dugal voilà gis nga pour l'instant dara nekku fii voilà léegi ma créé par exemple beneen élément tuddee ko li nga xam ne mooy vidéo voilà gis nga booy xool ci biir son laa ko créé gis nga ci biir son laa ko créé te damay génn léegi voilà boo defee fichier boo ko bësee rek da lay créé benn fichier nga tuddee ko vidéo VD voilà léegi fichier bu nekk dafa am loo xamante ni laa fa war a dugal élément am laa fa war a dugal voilà pour bañ a juum léegi fii image laa fi wax image laa fiy dugal léegi damay clic droit mu ubbi ma fenêtre booy xool moo nekk nii fichier daal def 2 points def image mu wan ko ne yaa ngi image voilà léegi ma xëcc drapeau Sénégal bi voilà ma daal jël dugal ko fii ma génn kii pare naa ci moom fa amaat yeneen image fekkoon image yëpp laa ci bëgg a def damay sélectionné benn par benn ñëw dugal fii voilà léegi ma génn léegi boo génnee son léegi lépp loo xam ne dafa concerné son fii laa ko dugal léegi damay ñëw su ma ñëwee sama bureau effet sonore gis nga damaa organiser sama kii lépp loo xam ne ça concerne des sons foofu laa koy dugal voilà voix Patrick damay bañ a utiliser son boo xamante ne day am droit d'auteur voilà loolu laay bañ léegi damay jël son bi ma daal di koy glisser li nga xam ne mooy ci fichier bi voilà ci fichier bi gis nga léegi ma génnaat daal di xool la moo des vidéo ma ne lépp loo xam ne daal concerné vidéo fii laa koy dugal voilà léegi ma génn ma daal di ñëwaat li nga xamante mooy sama fichier xool vidéo bi fan laa ko dugal voilà document am moo nekk nii voilà vidéo background lépp loo xam ne vidéo pour background lépp foofu laa koy dugal voilà léegi classé naa lépp loo xam ne fu mu war a dugg rek dugal naa ko fa vidéo dugal naa fa lu concerné vidéo gis na image lu concerné image dugal naa ko fa voilà léegi la moo des war naa mën a montage léegi ndax indi naa samay éléments yëpp yow tamit boo doon montage neneen bu fekkee da nga am ay caméra yu bari da nga def cam 1 cam 2 yaa xam noo koy kiiwee nga classé ne ko bu nekk fichier bu mu concerné léegi vidéo dama ñëw vidéo gis nga léegi vidéo
léegi damay def double clic pour lire vidéo bi voilà léegi vidéo booy xool feeñ na fii ci kaw voilà feeñ na fii ci kaw léegi booy xool vidéo bi voilà léegi vidéo baa ngi daw mais déggoo benn son vidéo bi amul benn son pour l'instant amul son voilà léegi booy xool fii amoon na ma 2 options voilà am na 2 options léegi booy xool fii gis nga nee na ma faire glisser la vidéo uniquement bu fekkoon vidéo bi rek laa bëgg a xëcc sama timeline vidéo bi foofu laay bës léegi boo xasee ba bës nii rek da nga koy boole nag boo bësee gis nga booy xool bàyyi naa taalal na juróomi baaraam yi su ma bësee gis nga ngëm na ko dafa mel ni ko naan coppet rek xëcc teg ne léegi fekkoon vidéo bi laa sox damay bës daal di glisser ba sama timeline gis nga fi mu def plus bi mooy genre copier la rek nga bàyyi gis nga créé na benn séquence voilà gis nga indil na ma yeneen outils yu bokkul voilà léegi su ma defee contrôle Z kii bi du dem parce que créé naa fi séquence ba pare voilà léegi fii nii mu defaral ma faire glisser l'audio uniquement bu fekkoon vidéo bi soxla moo vidéo bi audio bi rek laa soxla fii laay ñëw ma cliquer ko comme dab rek da ngay bloqué boo xool deful benn réaction parce que vidéo bi amul benn son bu fekkoon daa am son day réagir maanaam loxo bi lay indi loxo bi voilà loxo bi lay indi te comme que vidéo bi am ko gis nga fii ak fii boo tegee du yem voilà léegi ma bloqué ko léegi ma teg voilà di leen teg vidéo bi léegi teg naa vidéo bi léegi vidéo bi amul benn son pour l'instant parce que voilà amul son amul dara voilà léegi gannaaw ba nga xëccee sa teg sa timeline organiser say soutien yaa ngi montage mais booy montage am na loo war a montager maçon buy liggéey il faut que bu amee ciment am suuf la moo koy dese dina am ay matériel comme ay turel ay marteau yu mu war a mën a liggéey pour mën a toj defaraat toj tabaxaat lu ñu koy waxee toj tabaxaat léegi fii nag boo xasee ba am say élément ba pare mooy say suuf ak say ciment am na loo war a mën a tabaxee doo ñëw rek commencer montage outils yi moo lay permettre nga mën koo def boo comprendre outils yi doo ko mën a def voilà comme noonu la rek voilà léegi booy xool outil bi moo ñëw par défaut mooy outil sélection moo lay permettre nga mën a manipuler lépp lu nekk ci biir machine bi ci biir interface bi voilà moom day ñëw par défaut toujours par défaut lay ñëwee moom voilà léegi boo xool sax lettre V boo ko bësee moom nga indi raccourci V bi raccourci tamit dinañ ci ñëw prochaine vidéo incha allah deuxième bi mooy outil sélection de piste en amont boo xool mu ngi def entre parenthèse daal di def A mooy en avant d'abord balaa nga xam ne utiliser léegi dañuy lire vidéo bi voilà tuuti ñu taxaw ñu def C maanaam mooy cut man maa tàmm raccourci parce que raccourci rek laay utiliser man waaw suma montage yëpp raccourci laay utiliser ndax mooy gën a gaaw boo leen fexe leen ngeen di maîtriser li nga xam mooy raccourci clavier yi daf lay permettre nga sa liggéey gën a gaaw voilà sa liggéey gën a gaaw doo nekk di défiler ci biir logiciel bi quoi daf lay permettre ngay def liggéey bu gaaw voilà léegi booy xool dagg naa fi 1 2 3 4 5 xaw ma 6 daal dagg naa à partir de 5 bokk 5 kat def naa ko ci vidéo bi léegi outil bii nii nga xam ne mooy outil bi ma la wax sànq mooy outil sélection de piste en amont daf lay permettre yow nga daal di sélectionner benn partie en avant par exemple bu fekkoon à partir de fii jëm ci kanam laa soxla wala à partir de fii jëm ci kanam laa soxla flèche foo ko teg rek fu mu commencé rek di dem ci kanamam yëpp gis nga sélectionné na ko bu fekkoon lii yëpp à partir de fii jëm ba fii dama xaa bëgg a supprimer bu fekkoon vidéo dafa allongé ba fii tamit boo ko bësee supprimer da ko supprimer gis nga supprimer na ko voilà léegi ma def CTRL Z bu fekkoon da nga kaa bëgg a déplacer tamit da koy déplacer bu fekkoon à partir de fii laa soxla tamit noonu laa koy defee bu fekkoon vidéo bi yëpp laa soxla léegi su ma bësee lépp lay sélectionné voilà ma def V outil sélection ma ñëwaat beneen outil bi ngay gis nii mooy outil allongement outil allongement outil bi lan lay jariñ par exemple su ma ñëwee V outil sélection dama ñëw outil allongement fii outil bi ma la waxoon sànq ma sélectionné yii ba pare su ma ko sélectionné ma déplacé ko nii déplacé naa ko fii léegi su ma ñëw outil allongement bu fekkoon vidéo bi dama ko bëggoon allongé nii voilà gis na def na en jaune léegi espace bi nga xam ne moo nekk fii maa ko xëcc mu nekk ni en défaut espace bi nii toujours dama ko perte su ma ko xëccee par exemple ni gis nga naa ko xëcc mu dem gis nga même day garder toujours espace bi da koy garder moom loolu mooy njariñam voilà léegi nga ñëwaat fii mooy C bi mu naan code bi mooy lancette bi quoi boo xoolee forme bi xam ne kii pour dagg la voilà loolu mooy njariñam maanaam lépp looy def pour dagg gis nga boo ñëwee ba si dagg gis nga dagg na vidéo yi voilà loolu mooy njariñam moom léegi ma def V daal di sélectionné li nga xam ne mooy outil yi vidéo daal di allongé waat vidéo mu nekk vidéo normal pour que ñu mën a jàll ci outil film bi voilà léegi damay ñëw sélectionné vidéo bi damay sélectionné vidéo bi nii voilà la vidéo bi hop maa ngi def yëfu faa leen de
voilà léegi soo sélectionné vidéo bi nii voilà dañuy allongé vidéo bi ba mu nekk vidéo bu taille normal léegi vidéo bu normal léegi ba mu mën dese woon vidéo auto prime boo defee P automatiquement da lay yóbbu auto prime te auto prime lu muy jëriñ daf lay permettre yow nga tracer librement voilà foog da ngaa bëggoon tracer voilà da lay permettre nga tracer librement voilà gis nga fii booy xool couleur bi mu ngi nekk en vert couleur bi daa nekk en vert nga bëgg a changer li nga option bi couleur bi léegi fi ñu bind option d'effet moom ngay ñëw boo ñëw option d'effet nga gis fii forme bu fekkee yow option d'effet affiché wul fii si yow da nga ñëw fii ñu bind fenêtre boo ñëw fenêtre nga wàcc di nga gis fi ñu bind option d'effet boo ko cliquer rek mu ngi nii automatiquement da la koy indi léegi fii boo ko bësee gis nga indi na la li nga xamante ne mooy couleur yi léegi fii ba nga am possibilité bu changer def ko en blanc gis nga voilà gis nga def na ko en blanc automatiquement léegi booy xool fii defoon na la benn pépette bi lan lay jëriñ fekkoon pépette bi fekkoon damaa bëggoon jëlee benn couleur boo xamante ne si gis nga si vidéo bi la nekk voilà boo ma jël même couleur bu nekk ci table beeg yooyu noonu wala ci légumes yi wala ci loxo nit ki wala ci paaka bi gis nga maanaam da lay permettre nga jëlee beneen couleur feneen voilà même couleur bu si logiciel bi sax mën naa kaa jël voilà su la intéressé loolu mooy njëriñam da lay permettre nga tracer librement léegi dañ koy supprimer léegi dañuy defaat fee voilà léegi dañ koy dindi léegi ñu jàllaat ci li nga xam ne mooy outil rectangle moom da koy ñëw tracer da lay permettre juste moom da ngay tracer moom outil plume noo yem toujours option d'effet nga ñëw pour mën a changer li nga xamante ne mooy couleur rek ñoom seen voilà léegi boo bësee couleur nii même chose lay ñëwee voilà mu nga xam def rouge wala nga utiliser outil pipette bi c'est la même chose bu fekkoon da ngaa teg ni bëgg a bind texte da nga ñëw bind texte kawam voilà léegi dañuy defaat dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy main bi gis nga outil main ak outil bii noo yem pour lii la allongé xëcc timeline bi wàññi ko yokk ko moom kii noo yem amuñ fi sens voilà moo kii noo yem amuñu fi sens boo xool sax sànq dama ko tëb léegi outil texte moom pour lan la boo bëggoon bind texte par exemple gis na rectangle tracé naa ko pare su ma bëggoon bind texte damay ñëw voilà damay ñëw rek juste daal di def texte bind texte baa ngi nii léegi après texte bi am nga possibilité pour changer ko gis nga esal yaa nekk position yeeg yooyu noonu léegi zoom ak dézoom yooyu yëpp dinañ ñëw yeneen vidéo incha allah pour expliquer leen naka nga koy defee voilà léegi dañuy ñëw outil sélection direct V daal di supprimer voilà léegi booy xool li mooy njëriñ li nga xamante ne si mooy outil lii lay jëriñ voilà léegi gannaaw bu nga comprendre la mooy interface yi bu nekk lu muy jëriñ bii da lay permettre lépp loo xamante ne moom nga indi ci mooy soutien yi lépp loo da lay permettre lépp loo fi indi mu nga classé ko fii muy vidéo wala son voilà léegi dañuy jël léegi teg son bi ana soutien son voilà léegi bu fekkee yow lii tamit daf lay permettre que pour fekkee yow say élément dafa bari doo juum voilà léegi kii comme fait sànq vidéo kese la woon dana ma woon faire glisser la vidéo uniquement mais disponible parce que booy xool loxo bi amu fi léegi boo ñëwee fii gis na loxo bi day disponible parce que audio kese la voilà bu fekkoon vidéo ak son la ñoom naa ñëpp ay disponible léegi dañuy def lan dañuy glisser vidéo bi son bi teg léegi par exemple boo liiroon ni vidéo bi voilà donte vidéo bi ak son bi ànduñ sax mais pour war na kenn juste gis nga booy xool fii tamit à droite gis nga bii mi ngi soog a fonctionner xoolal gis nga voilà léegi booy xool vidéo bi am na son pour l'instant léegi tamit comme ça lu la wax fee rek li nga mën a utiliser outil yi ci outil vidéo moom nga ko mën a utiliser aussi tamit ci outil audio léegi boo defoon ni boo sélectionné les deux par exemple boo bëggoon def cut boo ñëwee nii dagg voilà gis nga nga daal di def outil bi nga xam ne moo la outil sélection de piste léegi boo ñëwoon def nii gis nga day sélectionné les deux gis nga boo bëggoon pousse mu pousse ko boo utiliser allongement bi boo bëggoon xëccaat vidéo bi de même taille léegi ñaari ngay sélectionné d' abord léegi ñu sélectionné ñaari boobu pour bañ a perdre kii bi voilà léegi outil kii nañu ñëw voilà bu ñu sélectionné les deux gis nga boobu déplacé tout le temps gis nga day garé li nga xamante ni si mooy espace voilà léegi dañuy def fee voilà pour expliquer la juste que ni mën ngaa utiliser li nga xamante ne si mooy même outil yi nga utiliser outil vidéo moom nga utiliser li nga xam mooy outil audio voilà gars yi li moo nekkoon leçon tay bi tey dañ la ñëwoon juste présenter li nga xam ne mooy
interface bi ak naka ngay def ba organiser mooy soutien léegi vidéo bi si topp dinañ ñëw expliquer leen yeneen ak yeneen effet yeeg yooyu noo koy defee ak yeneen outils yi nga xamante ne si moo lay permettre nga mën a def say montage ba mu nice. xam naa ne fi ne nii desat ak yéen di leen fàttali tamit ngeen abonné ci chaîne bi ndax chaîne bi dañ fi waxtaane lépp loo xamante ne si da wàllu montage vidéo la intelligence artificielle lépp loo xamante ne si dafay concerner intelligence artificielle rek surtout da nga ko fi waxtaanee bu fekkee loolu da lay intéressé maa ngi lay invité encore une fois bu fekkee abonné ko nga daal di abonné ndax loolu rek nga ñu mën a jàppale loolu rek nga mën a waxee merci di leen jox di daje ci beneen vidéo kon jaa ngeen jëf.